aja gars yi comme ni ñu koy waxee saa su ne rek tey ñu ngi ci rond-point Case bi di jël réaction wu sénégalais par rapport ak élection yi nga xam ne jot naa am ni ki démb ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw daloo ziar bu baax sëriñ bi maa lay ziar bu baax a baax. waaw démb nag nga dundee élection yi. waaw neex na barki yonent bi neex na ñetti reer laa reer ndax élection yi neex waaye nag sama xol neexagut Farba Ngom fii ak yeewaluñ ma ko ba yóbbul ma ko 100 mètres carré ba ma dégg ñu ne Farba Ngom ma 100 mètres sama xol dara sedd Sonko ak Diomaye Faye kontaanaguma si yéen Farba Ngom yeewal leen ma ko añam guli la dëkk xam naa ba fa mu dëkk Podor ngay jaar añam jaar Wuro Sogi jaar Matam door a dem añam guli. si histoire du Sénégal est-ce que xaar ngeen li ni mel gis nañu Ousmane Sonko toujours rek les élections daf koy battre bu baax a baax. waaw moom la yàlla àndal gis nga taal bu yàlla taal sànni sa matt moo gën nga koy fay Ousmane Sonko jeunesse beeg maire yeeg paa yeeg ñëpp ko àndal ku ne àndut ak moom day wax lu ko neex ñoom Bougane Gueye Dany ñoom Barthélémy Dias ñëpp Ousmane Sonko lañ àndal dañoo xamul nu ñuy def rek dañoo jaaxle bañ demee ba xamante ni fu ñu jëm nag lañ dem si Ousmane Sonko. Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko coow li bari woon na lool démb gis nañu ba gars yi xamee ne gañ nañ leen gis nañ Barth génn na félicité ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko loolu tamit naka nga ko gisee. waaw Barthélémy Dias moo xam fi muy taxaw rek ndax ay temps Ousmane Sonko woote woon na fii nii Dakar gis naa fa Barthélémy Dias moom lan moo ko génnee si opposition bi laa xamul Barthélémy Dias dafa juum tellement juum goo xamante ni xamut nu mu koy def nu mu koy waxee xaw ma ay nit a nekk si ginnaawam di ko corrompre di ko wax loo xamante ni ba mu tàggoo Ousmane Sonko te loolu tëggu ko fenn Ousmane Sonko ku bëgg jàmm da ngay ànd ak moom ku bëggul jàmm nag doo ànd ak moom sama xol nag naqari na tooy na nu mu tudd sax kii déedéet wàllu pël Fuuta yi Tahirou Sarr bëggoon naa mu doon député barke Serigne Touba. mais Tahirou Sarr gis nañ tamit moom tamit moo Ousmane Sonko neexul non Tahirou Sarr dafa juum si benn côté warutoon a génn di def discours dafa waroon a bàyyi nii rek nëppal ko ba élection yi jàll su boobaa yàlla dana ko fal li mu bëgg te dina am li mu bëgg te ba pare xadeeguma si Tahirou Sarr de maa ngi si yow ba léegi lii amuñ jom buñ amoon jom daan génn réew mi li ma lañ yàq si dëkk bii amuñ jom Tahirou Sarr bul tiit bu ragal barke yonent bi li nga bëgg da nga ko am. mais candidat Aliou tamit noo gisee. non Aliou moom garaawul Aliou moom na muñ rek yàlla baax na quoi. yow yaa xam te bu dem fa si assemblée tamit. waaw Aliou moom yéene woon naa ko assemblée quoi waaye garaawul na muñ. waaw yàlla baax na quoi bés si bés yi dana dem assemblée. jërëjëf wasalaam jërëjëf. jàkkaarloo aussi tamit beneen patriote mën nañ ne gis nañ ñoom tamit seen taxawaay ci niki réew mi Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax. delloo ziar. naka jëm gi. sant alhamdulilah. naka nga dundee élection yi démb rek. waaye mbégte rek. waaw élection yi moom. defe naa ku amul gis-gis la bett mais résultat yi moom li Pastef am man bettu ma li opposition bi am man moo ma bett parce que opposition bi li ñu am sax pour man daa bëri waaw waruñu am sax lu mat 10 députés parce que ñoom depuis 1960 depuis suñuy jamonoy maam ñoom ñii ñoo fi nekkoon ñoom ñii ñëpp ay doomi aaraam lañ waaw ñoom ñoo yàq réew mi parce que ñoom suñu liggéeyoon ci réew mi comme ni Sonko liggéeyee ci réew mi ni Sénégal avancé na bu yàgg parce que réew mi da ngay gis ay ndaw dañuy jàng ba am seen diplôme duñu am liggéey wala da ngay gis benn nit occupé ñetti poste te loolu moo fi war a jeex waaw benn nit bu nekk da nga war a occupé benn poste nga war a xam ne am na yeneen ndaw yoo xamante ni ñi ngi war a ñëw te dañoo war a am liggéey ci réew mi yaa ngi dégg non toog muy dox moom jeex na fi parce que gars yi ngay dégg ñu naan toog réew mi daa dëgër yëpp ay doomu xañ lañ nanguwuñu liggéey mais ku liggéey di nga am. taxawaayu Barthélémy Dias maa moom Dakar tey ñu ñëw humilier ko sax si bureau de vote am loolu noo gisee aussi. day fen Sampol Dias day fen. waaw moomul Dakar Abbas Fall sax moomu ko. Dakar Sonko moo ko moom dénk ko Abbas Fall. Sénégal moom Dakar dégg Sonko moom Dakar moom Sonko mooy Sénégal mooy Sonko. lii la yàlla dogal ñoom ñii ñëpp kenn ku si nekk poste bi nga nekk Sonko moo la fa teg ñu wor wane ne ñoom si seen liggéey la démb élection bi wane na ne ñoom duñu dara nit ñi Sonko la ñu gëm. si histoire du Sénégal est-ce que mën nañ ne xaaroon nga ni mel gis nañ toujours élection bu ñëwee Ousmane dafay battre le record bi carrément. waaw non lii moom man xaaroon naa ko. parce que Ousmane di ba mu ñëwee ba léegi mosuñu fen lépp lu mu ñu wax rek dëgg la te lépp lu mu ñu wax. ñi ngi koy gis te moom fii xesan lay laal parce que bokk la ñi nga xamante ni nii sanru Cheikh Yérim googu nga xam ne ñoom dañoo duula ba bee jaaw
suñu waxee ñaan ay man homme d'état la homme d'état mooy lan homme d'état mooy wër di fen wala ay nit di sàcc nga leen nëbbal di fen naan am ay man homme d'état la ñun daal ñoo Ousmane bëggee ji fer te élection bu am Ousmane dina leen duma loolu moom mun neex leen day am mun. ba léegi ci rond-point Case bi par rapport ak élection yi la ñuy waxtaanee ñu jàkkaarloog beneen sénégalais lambda ñu bàyyi ko moom tamit mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek joxe li nga xam ne gis na ko ci élection yi papa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw sëñ bi ñu ngi lay fay. waaw di kontaan ci yéen. waaw di wax élection yi macha allah ñëw na ci jàmm te passé na ci jàmm Sénégal rek moo ci gagné daal. waaw macha allah loolu lañ ci bëggoon te yàlla def na ko ñun nag Pastef lañ doon jàppale ay militants Pastef lañ. waaw te loolu lañ doon ñaan yàlla te yàlla def na ko waaw soo xoolee problème bi mooy Ousmane Sonko daf ñu yeesi lu bari. te problème bi mooy boo xoolee niveau politique bi daf ko aj léegi nag problème bi mooy sénégalais nekkatuñ ci ay problème de violence problème de saaga maa gën a sarig ma programme nga leen di jaay. soo xoolee moom milieu bu mu dem. wala département bu mu dem. maanaam ci ay pôles yi lay wax ressource bi nekk foofu. ci lay wax. gars yi buñ koy tontu duñ ko tontu ci loolu lam teg duñ ko teggi comme ça boo ñëwee fu toll ni Matam nga wax fa problème mu fast food bi fa nekk liñ ci mën a développé yow soo koy tontu du ko foofu mais ay waaw da ngaa langam da ngaa nii da ngaa lii sénégalais yi dañoo mature léegi ci vote waaw léegi li may ñaan moom comme jox nañ leen exécutif jox leen législatif li Sénégal li yaakaar ci ñoom ñu doxal ko Sénégal jëm kanam après ku ci nekk boo xëyee nga dem def ci leneen loolu kii daal. waayu Barthélémy Dias naka nga ko gisee tamit maam moom Ndakaaru gis nañ sa bureau de vote mënoo koo gagné Amadou Ba aussi loolu naka nga ko gisee rek. non Barthélémy politique gu 1961. loolu jeex na fi. problème bi mooy Barthélémy bu ñuy wax ci ressource naturelle bokkul comprendre bu ñuy wax ci pétrole ak gaz bokkul bu ñuy wax ci niveau bokkul Barthélémy bu ñuy wax ci violence moom mën na bokk maa ko rey maa ko tiire maa ko jàngal ni ñuy téye arme maa rey diw dem leen ci hôpital yi nangam niveau boobu jeex na kuy politiquer noonu demal léegi problème bi mooy da ngay ñëw nga aj baar bi waxtaanal ci pétrole gaz zircon comprendre nga système bi nag système politique bi day nañ ko ndax boo jëlee exécutif jël législatif rey nga système léegi système économique bi moo des waaw te bu soobee yàlla dañ koy rey waaw Amadou Ba man dama koy féliciter ndax malgré dégguma ko ci benn violence comprendre nga li mu doon def na ko bi mu paree sénégalais liñ ko yéene jox nañ ko waaw léegi nag problème bi mooy man li ma gën a bett mooy ñoom coalition Barthélémy Dias sàmm sa kàddu problème bi ñoom ay jeunes lañ problème bi mooy dama bëgg man chaque jour bu ñuy tontu Ousmane Sonko waaw bu leen Ousmane Sonko ne 1 + 1 = 2 ñu ne non c'est pas 2 c'est nangam ok mais yow dañ lay tontu ci pantalon nga wax ci caleçon dañ lay wax ci lii nga wax ci leneen man loolu moom ma ci gënoon kii te wane na ne ñoom xam-xam zéro waaw léegi nag sénégalais yi atte nañ waaw léegi nag nañ ñaan yàlla Sénégal jëm kanam ndax Sénégal rek moo ci gagné bu li yëpp weesoo Sénégal moo ci gagné muy parti au pouvoir muy parti muy opposition nañ àndaat ñu liggéey Sénégal mu jeex na. ñu continuer bu baax a baax dafa mel ni gis nañ tamit benn patriote waaw mais Cheikh tamit waaw moom day daa mel ni dafay wax téléphone ñu si système bi la bokk mais système bi day changé gis nañu mën nañ ne sénégalais yeewu nañ bu baax a baax. ñu jëlaat beneen réaction rek ba tey ci Sonko gis nañ ko moom tamit mooy Sénégalam la laal dessiné ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nijaay élection yi noo ko dundee. waaw élection yi lii bettul ni waaw parce que boo xoolee comme mois de mars bi passé élection présidentielle yi da ngay xam ne askan bi dañ confirmer seen choix rek waaw parce que nit boo ko joxee fetal dafa yoon nga jox ko bal ndax mu mën a tirer waaw parce que assemblée dafa nekk loo xamante ni dafa am solo parce que moo lay permettre say projet de loi jàll xam nga tey instant boo xoolee dëkk bi lu ko taxaw nii soo seetloo benn budget wàccegut waaw parce que lépp dafa taxaw waaw loolu moo tax askan bi dafa décider rek incha allah. taxawaayu Barthélémy Dias moom Ndakaaru Ndiaye tey ñun ndulli yu métti déjà loolu nag ngoo gisee. non Barth mosul moom Dakar yow vous le savez parce que boo xoolee élection yi passé nii Sonko moo ko accompagné maanaam askan bi Sonko leen bëgg tey boo xoolee Barth tey victoire bi dafa waroon nekk victoire am mais dafa tombé si pièce bi mooy pièce bi nga Macky Sall dogal mooy le fait que ñu condamné ko bi nga ko tegalee risque yoolu te Sonko dafa newoon si combat bu logique par rapport Sonko avant muy dugg jeel léegi bu doon dafa nekk ni ku constat bu ànd ak loyauté konoon tey victoire bi c'est une victoire de Barthélémy Dias mais comme yëfu politicien rek boo jekkoo da ngay jàmm wane ginnaaw tey moo ko yóbbee lii mais mosul moom Dakar il le sait très bien
waaw parce que askan bi Sonko leen bëgg. mais humiliation bi doy na waar gis nañ ku ci mel ni Abdou Mbow Farba Ngom seen dëkk yi nga xam ne tey jii ñoo fa gënoon teg tànk gis nañ ni gars yi dañu fa rafal yu métti loolu tamit nag nga ko gisee. waaw mais loolu nekkul problème parce que boo xoolee ñoom Abdou Mbow si ancien régime bi leen bokk ancien régime bi toog na 12 ans de pouvoir léegi 12 ans de pouvoir lan leen réaliser loo xamante ni lu congrès lu askan bi mën a dëgër waaw tey boo xoolee Abdou Mbow Thiès bi mu nekk 15 bureaux de vote yoo xam ne lépp dañ ko perdre parce que moo ko gagné waaw loolu day wane ne maanaam système classique ancien bi ñoom ñëpp dee neen waaw parce que dafa jot askan bi ñooy exprimer seen sentiment parce que ndaw tamit xale moo koy defar xale yi am xam-xam yi am avenir xam nga yi am gis-gis bu xóot tey boo xoolee moo dañuy lancé programme bi Sénégal 2050 waaw Sénégal 2050 tekkiwul na fii ak 50 ans nga lay Sénégal di baax non Sénégal 2050 parce que réew da ngay am vision bu gudd comme kër boo koy tabax escalier par escalier. voilà moo tax ñu ne Sénégal 2050 soo xoolee état continuité la waaw tey kii day ñëw def lii keneen ñëw def lii incha allah yaakaar ne nous espérons bien Sénégal waaw dina am tawfeex waaw dina baax loolu la ñuy ñaan ñu ngi ñaanal régime bi bonne continuation askan bi wane nañ seen sentiment waaw tawfeex bu baax a baax merci à tous. ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñuy suivre déjà démb naka nga gisee élection yi lu la bett la wala bettu la. waaw non loolu bettul patriote yi xanaa ñeneen ñi la bett sax même ñoom sax bettu leen dañ doon dof-doflu rek mais xam nañ lu xew waaw xam nga nit ki su yeewoo ba pare pour nga naxaat ko day jafe quoi sénégalais yi ñoo yeewu sénégalais yëpp lañ yeewu léegi Sonko daf leen a yee tegu si yoon bu jub di doxal ñu gis ko tamit ñun defuñu quoi yow da ñu dig ñu jox la nga jël commencé di def ñuy gis nga laajaat ñu dañ lay jox loolu la rek Sonko lu fi yàlla andi rek ku fi yàlla andi pour ñu defar bu fekkoon affaire comme ñu fi nekkoon ak ñii nii kon du ñu jaral lii quoi mais dañ dem ba xool xam ne waa ji nii waa mooy yàlla. wax télémédias aussi tamit maam moom Ndakaaru tey sa bureau de vote ñu gañale fa mel ni ki nga xam ne moo di Amadou Ba déjà li ni mel noo gisee rek. non Barthélémy Dias moom xamoon nañ ne moomul Ndakaaru day soob rek dafa am ku taxoon mu am li mu am te dëggoo li ñuy wax ku fàttali la fal li la fooli day yomb Barthélémy Dias Sonko moo ko fal mu naagu beew Sonko rocci li mu defoon si moom rocci siru bi mu demee neen zéro te kurul moom sax Sonko la fal fii Sénégal soo ko nangoo xayrul soo ko nanguwul ñu rocc ko Ahmed Aïdara mi ngi nii dafa d'accord accepté ne carrément à cause de Sonko la faloo maire teelal nangu dafa nit da ngay nangu li yàlla def si jaam bi soo bëggee noppaleeko sa àdduna mais jalousie bi soxor bi jaru ko Sonko li mu am yàllaa ko may nga nangu ko yàllaa ko may nga bañ du Sonko kase de mais yàlla la bu doon nit ak nit la rek kon Macky Sall du fi jógee mais mbiru yàlla la ak am vision ak am yéene ni Sénégal fii la ko yóbbu Sonko intérêt boppam bi yëgadiwu ko intérêt mbokk du dara Sénégal la bëgg mu avancer ak jeunesse bi comprendre nga ba pare dëggu mbir soo si nekkee soo dëggoo rek yàlla day ñëw ba kere ngay def naka sarul doon Sonko tànkat jéemuñu nax wala mu jéem a dëngal ku ko song daanu c'est loolu ma la wax Sonko ñu ko mos a song yëpp daanu nañ nga loo mënti yaakaar yàlla moo ëpp doole lépp xërëm xar fa xuufal lu nekk yéene bu bon saytaane dem mu jinne lépp yàllaa ko ëpp doole te Sonko yàlla la dénk boppam kenn mënu si dara yàlla moo ko préparé waa Pastef parce que si dëgg la ñuy dox si dëgg te yàlla moom dëgg boo nekk si dëgg rek yàlla day ñëw Sonko loolu la mënee ñu bëri boo nekkul si dëgg nekkoo si kii boo koy xeex yow yaay woye di noonu la fa demee. jaajëf waay sax dee na aja